Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf justice bàjjo bi woolu waat na xala ak xuri ngir àtte leen tey ji l'observateur nañu procès ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jëm ci coowal Prodac li ginnaaw ñett yoon yu ñu ko renvoyé tey ji la ñu koy réglé ci audience spéciale journal bi nañu ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am ndax du dem tribunal yooyee ay laaj la yu amagul tontu ba léegi certificat médical bi mu yore moom Ousmane Sonko ndax dana ko mën a teree dem tribunal wuy ji juge bi l'observateur mi ngi ñuy wax ne looleet mi ngi des ci appréciation bu juge bi donte sax yaakaar ji ci am bariwul l'observateur mi ko bind teg na ci ne bu Ousmane Sonko jëlee décision ne du dem tribunal wuy ji bu boobaa mbir yi danañ gën a doy waar enquête yéenekaay bind ne face à face bu mag bi tey la ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko kii di Ousmane Sonko yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bu ko neexee mu toog këram bañ a dem wuy ji dana demam du dem léegi ko nee nañu mën naari naar yaa ngi bésub dëgg bi tey la yéenekaay bi dañuy wax ne audience su tey bi mën naa bañ a jeex tey audience bi mën naa dem ba suba maanaam mën naa doon audience su 48 heures ndax fu ñu demee ba 5 heures ci ngoon dañuy suspendre audience bi bu fekkul ñu pare gaañ ñi dañuy dem ci suba avocat yi ànd ak Mame Mbaye Niang ak avocat yi ànd ak Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom danañ la jox fukki minutes ak juróom ngir nga def sa plaidoirie Mame Mbaye Niang mi yóbbu Ousmane ko ci yoon yéenekaay bi nee nañu wut na juróom benn avocat yóbbaale ci ñoom ñu ràññee ci avocat bii di maître Olivier ancien bâtonnier bu barreau bu Paris bokkit ci avocat yi fi doon défendre Karim Wade bés bi le jour bi ne Ousmane Sonko ni mu toogee baaxul Sonko dafa mel ne moom la ñu jekk procès diffamation bi bu ci daanoo ba ñu daan ko ci ak éligibilité am ci réew mi maanaam mu man fee falu lenn dana tax suuf ci suufu journal Vox Populi ñu gis fa ne kenn ci avocat yi ko war a défendre ci dossier bi di maître Ousseynou Fall suspendre nañu ko ci barreau bi démb lañu ko aj ginnaaw porté plainte gu ko juge Pape Mohamed Diop porté plainte ndax kàddu yu mu ko waxoon ci audience bi weesu mu jàpp ne kàddu yi du kàddu yi respect moo tax ñu suspendre ko beneenub avocat bu waroon a bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi di maître Juan Branco Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ba mu jugee ca France wàcc aéroport Blaise Diagne fii ci Sénégal fi saa si fa la ñu ko takkalaate ay bagaasam dugalaat ko ci avion bu Royal Air Maroc delloowaat ko Paris directement Direct News moom xëy directement di ñaan ak tinu juge bi ngir ñu dimbali réew mi ba ñu pare ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko li tax nee nañu mooy dañoo seetlu ne heure bu Ousmane Sonko waree xëy dem tribunal réew mi ñogg lay def ñëpp mel na ñu toog cib nen nit ñi duñu xëy liggéey banque yi tëj bikit yi ak magasin yi duñu tijji entreprise yi ñu ci bari fatu ndaw ñi wàcc ci mbedd mi ñu mobiliser it lim bu bari ci ay forces de défense et de sécurité fitna ji ne kurru ci dëkk bi muy jur yàqu-yàqu gu rëy ci économie bi réew mi l'observateur ne ko te muy dëgg ndax boo jëlee kër gi di Dakar dem dikk li mu ne du génne ay bisam tey ji ñu leen koy yàqal dogal boobee mu jël bu weesoo askan wi ci loru ndax bëgg a dem duñu gis wata bu leen yóbbu li Dakar dem dikk di ñàkk ci bëccëgu tey bi dina mat ñeen fukki millions Walf Quotidien yu ci xëtamu njëkk woolu gi ñu wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ca yoon tax na dëkk bi mi ngi ci tension bu mag Le Témoin ne ko ak tiitaange gu rëy Vox Populi jëlaat kàddu gi dañu wax ne ku mu doon yowit di yow ndax alxames si tey ji alxames la joo xam ne kenn tane wala ci lan mooy xew ci réew mi li xewoon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Source A mi ngi ñu koy nettali ba dañu wax ne pro Sonko yi daj nañu démb dëgg ca UCAD ndax ca bii boor dañ fa doon defanteeg takk der yi ca bële boor ñu nekkal ko ci ak membre yu mouvement élèves ak étudiants républicains yi ay paaka ki jaasi ki béjjëni xar lu nekk yéenekaay bi nee nañu génn na démb ca UCAD Source A mi ko bind mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkkit ne leader Yewwi Askan Wi yi woote woon marche pacifique bi ñu aaye leen ko ñuy jaay guerrier ne dañu koy def fa la force ñoom leader yi ko waxoon démb kenn gisu leen fenn Le Témoin nañu xawma ban manifestation de waaye bu démb bi moom dafa échec dafa lajj dafa avorté journal lay fa nañu takk der yi ñoo leen ci bàyyiwul ñi bëggoon a manifester fii ci Ndakaaru dañu leen a gazé ba ñu xool benn place bu dee nag ci yeneen dëkk yi ci biir réew mi moom lay fa nee nañu waa Yewwi résisté nañu fa L'Observateur nañu waa Yewwi Askan Wi ne woon dañuy marche démb ci Ndakaaru jéego bi gën a néew séqiwuñu ko takk der yi ñoo leen daar fattal leen fépp journal Le Quotidien xëy ko tuddee fin des mars yéenekaay bi bind na leader yu Yewwi Askan Wi démb dañu leen a gazé dégagé leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw mu nekk lu gën a fas yéene kaay amati nañ bëgg bu baax taxaw seetlu bi lan la mooy tey Sonko tey lay wuyu ji mook procès diffamation moom Mame Mbaye Niang kon niñ ca defee rek dëkk bi xam nga menace yi am na ak yeneen saa yi banques yi yenn banques yi tëj na ak yenn tam dëkk yi dawuñu lépp rek ndax ñaari nit loolu loo xam ne metti la quoi yàlla def jàmm wax moo nekkoon seen taxaw seetlu wasalaam